ndeysaan gaaw a sa dagg e jaaj na yaa ngi ci macha allah waa café geeg waa ndox bi macha allah ni ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa yàlla koy dimbalee nit mu def ko waaye yóbbu te jaral li ci nekk tey ak ëllëg mënis koo xiyaas te muy tey ak ëllëg nag ndax liggéey Sëñ Tuubaa am njëriñ màgg na mag boo xam ne bii dégg naa ci mag ku baax mu wax ne sëriñ bi àgg na ci ne bu mënoon def boppam bi yaari ji mu de jenn ji topp morom ma di ko liggéeyal dana ko def ndax xam liggéeyal ko li muy jariñ kon nag bu leen ko yàlla ilayka wa bi haqqi asma'i tuttu ilayka min tilka alfi'lati fasalli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim min yawmil isnayni fi awakhir rajab ila yawmil ba'thi wasrifni an kulli ma'siyatin wasrif kulla ma'siyatin anni abadan wa khudni ila alkhayrati was-saadati wa khudil khayrati was-saadati ilayya waghfir li wa liwalidayya walilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati al-ahya'i minhum wal-amwati innaka mujibu ad-da'awati amin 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 ya rabbal alamin. sama rado ba anam la bax jam mu am ay yitte yu ko tënk Sëriñ Fallu la fekki woon Sorokoñ ndekon lii moo koy taxawul boppam ngir yéene jum am ci ànd ak yéen liggéeyal Sëriñ Touba waaye bi mu amee gàllankoor googu nag nga xam ne dafa dem Sorokoñ fekki Sëriñ Fallu mu xamal Sëriñ Mouhamadou Xabbaan ne ko na nga soññ waa dëkk bi te ànd ak ñoom dem taxawul ma mbooloo ma te buñ noppee nga santal ma leen bu baax a baax a baax a baax Sëriñ Modou Xabbaan nee na nag lépp loo xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci cant moom gis na ci loo xam ne raw na loola nee na kon mi ngi leen di sant ci turu Sëriñ Cheikh ak njabootu Sëriñ Abdou Hakim gépp nee na tamit xam na ne yéene jëmm ji ngeen àndaloon di liggéey ci Xelkom loola ngeen feeñal fii tey waaye jëmmi Sëriñ Cheikh liggéey bi ëpp na ko waaye nag na ngeen xam ne lépp benn rek la ndax Sëriñ Cheikh mi fi ne Sëriñ Abdou Hakim rek lay liggéeyal Sëriñ Abdou Hakim bi fi ne Sëriñ Touba rek la doon liggéeyal waaye Sëriñ Cheikh bi fi nekkee ba tey tamit Sëriñ Abdou Hakim rek lay liggéeyal kenn gisul fenn fu mu sos yi fi boppam ba mu tàmbalee ba tey ci liggéeyal Sëriñ Abdou Hakim rek la fi nekk lu dul liggéeyal Sëriñ Abdou Hakim rek mooy liggéeyal Sëriñ Touba bi nga xam ne moom la fekkoon Sëriñ Abdou Hakim mu nekk loolu la ko ñëpp xamee kon nag fii mu tànn ngir liggéeyal fi Sëriñ Touba
bu ko wootee woo ci leen ci ngeen ñëwee ci nii ngeen ci ñëwee xam na ne jëmmi Serigne Abdou Hakim ma tax waaye loolu moom ëppal na ko moom Serigne moo xam ba nee na nii mu gisee moom ëppal na ko boppam ëppal na ko tamit jëmmi Serigne Cheikh mi nga xam moo woote waaye nag Serigne Abdou Hakim ngeen di liggéey am nag pay ndax la mu waxoon rek ne woon na liggéeyu Serigne Touba du jeex benn yoon te tamit liggéeyu Serigne Touba tamit amul morom ne woon na Serigne bi ci boppam mag wax na ko ne ko bu ma Serigne bi nee na bu mënoon a xar ñaari jëmam génn ji liggéeyal morom ji léegi dana ko def ngir xam bu mu xam liggéeyal ko ni mu amee njëriñ kon nag Serigne bi nee na kon liggéey bi bépp ñu ngi koy delloo ci liggéeyu Serigne Touba boobee nga xam ne moom la Serigne Abdou Hakim doon liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou ba dañu ko noppee gis Serigne Cheikh tamit bi fi toogee tamit ca tànk yooyu rek la jaar Serigne Moudou Xaba nee na kon ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo fi sos ak ànd di liggéey ak ci barkeb Serigne Bassirou mi nga xam ne moom la suñu borom dogal ñu ne ci waaram ak barkeb Serigne Abdou Hakim mi nga xam ne moo waral daje gii kon nee na mi ngi ci ñaan suñu borom nangul ñu suñuy jëf biir ak biti barke Serigne Touba nee na mag ñi yàlla leen fi yàlla bàyyi ñu gën a jëm ca kanam gone yi yàlla na leen yàlla jubal yàlla jubal bu leen jubalee ba noppi yàlla na leen may wér bu ñu wéree ba noppi yàlla nañ am luñ mën a jaamoo yàlla àndee koog sëriñ bi yore ko njaboot ci barke Serigne Touba nee na ñi nga xam ne ci gone lañ toll ci àgguñ fenn tamit mi ngi ñaan suñu borom bàyyi leen fi ba ñu matal la ñu bëgg ci barke Serigne Touba ci lépp nekk ci jub ak ci yoonu Serigne Touba yi nee na xolam sedd na guy ci wóor na ko ne xolam bii sedd mooy xolu Serigne Cheikh bu sedd te nattable wut na tamit xolu Serigne Cheikh bu sedd mooy bu Serigne Abdou Hakim te loola tamit noonu lay càllaloo rek ba ci Serigne Touba radiyallahu anhu kon nag Serigne bi nee na sant na bu baax a baax nee na li nga xam ne gis na ko ci doxin wi ak yéene ji lépp mënu fee taxaw di ko farañ fàcce waaye nag bàyyee na ko borom liggéey bi muy Serigne Touba yàlla na nu fayal boppam yàlla na nu aar yàlla na nu jubal yàlla na nu may lu nu sàmmi sunu teel bi yore ko sunu njaboot ci barke Serigne Touba Cheikh Abdou Serigne bi sant na bu baax a baax a baax sant na bu baax a baax a baax bàyyi Serigne tamit Serigne bi nee na mi ngi lay beral cantu boppam koo xam ne sëñ bee ko yónni woon ndax nee na lii dongay tër bi yi jóge ca daara ja rek la ko sutoon waaye bi ñu ñëwee jàpp ne xëy na danañ ci néew danañ xelam ci yow la ne xam ne ñooñee nga jaboote déggal nañ la déggal boo xam ne boo leen ci wooyee lool nuñ ko bëggee dana ko mën a amee moo tax bi mu assee ba xool liggéey bi daana lii kat yaakaar naa sama gars yi danañ ci xaw a néew doole daat man mii la woo ne ma naaw ko bàyyi sëriñ ne ko nag ko soññal waa gonem yooyu ñu jàpp leen ci nun nag kon nag diin ñu dong wàcc ba am ngërëm ñëw toog di àndaat ak sëriñ bi di liggéey lañ kon nag ku ñu fekk suñu liggéey jàpp leneen du ca kon rafet nañ jot ne biir ngërëmul sëriñ Tuubaa loolee yaa ngi ci biir te dacee rawati dacee bari ñoo xam ne tamit niñ mel lañ mel ñu dem ba am ngërëm la ba noppi ñëwaat ci biir liggéey bi kon nag yàlla nañu sunu borom boole ci biir ngërëmul sëriñ Tuubaa ci barke sëriñ Tuubaa yàlla nañu sunu borom sàmm yàlla nañu sunu borom jubal yàlla nañu sunu borom sàmm noo ngi delloo di gën a sant tamit suñu soxna yi bopp yi nga xam ne ñooy soxna yi dongay tër bi yi wàcc ak tamit soxna yi nga xam ne sunu maas lañu woon ñu àndal di liggéey ak sëriñ Tuubaa tàmbalee ko ci soxna Musli Touré nga xam ne moo ci mag ak ñi mu àndal ñëpp ak sunu soxna yi bopp yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëw ci kii bi waxtu wu ne lépp lu sëriñ bi liggéeylu fuñ ca toll danañu ca fekk te tamit day mel ne ñoonuñ ca man kon nag sëriñ bi loolu noonu la koy seere nañ njabootu sëriñ Abdou gépp bu góor ak bu jigéen ñi ngi fi ànd ak soppe yi ak wëllëre yi kon nag lépp loo xam ne sëriñ bi ñun yaakaar nañ ko ci gërëm ci liggéeyal sëriñ Touba yal nañ ko bokk ci barke sëriñ Touba sëriñ bi xolam sedd na bu baax a baax a baax yàlla nañ fa dellu si waat ay yoon ci barke Serigne Touba dund ba njaboot gi aw na ci sëñ bi leen ci gunge bu baax a baax ndax noonu ko sëñ Abdou Hakim waxee rek moom loolu wax aajo du jeex ndara ngay aajo liggéey Serigne Touba tamit du jeex mukk ndaka rek ndara yow ngay liggéey Serigne Touba kon nag yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla jubal yàlla nañu yàlla may kattan ci barke Serigne Touba Cheikh Abdou kon xëy na ni ko sëñ bi ni ko Serigne Cheikh waxee ak ni mu ko bëggee ñëpp xëy na sama xel du ca àgg waaye daal kenn mënut a weesu fii Cheikh Mouhamadou Xaba nee na xolam sedd na buy kon nag loolee jàpp na tamit day sarale ci ba ci sëriñ bu mag ba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu su waaye toll na tàllal sëriñ bi ñaan te lu waaye bëgg na ko ci fas ci barke sëriñ Tuubaa ñun ñëpp ñu àndal ñaanal sëriñ Cheikh ak njabootu sëriñ Abdou Hakim bi sa borom bàyyi leen fi téwéri leen ñun sa borom bàyyi téwéri leen te bàyyi ni fi ne ànd ak ñoom barke sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou lay na si déedéet jërëjëf bismillah fu waay doon na tàllal barke sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou bismillah ci fas ci li nga bëgg nag fas ci li nga bëgg lépp da ngeen ko am ñoo ko ji yëngu lool
te lii wóoru léegi ngeen jëf ak ñeen fa bàyyee ñëpp ak ñi ñu romb ci yoon ak fu ko yëg ak rajo yi ak ñëpp fu waay mën di jëm rek ku la gis rek yàlla naa jox fañ say rek baatin ñëpp jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf defoon naa ne doo ci ma wér ba léegi jërëjëf Mbacke